salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw mi leen nuyoo ziyaare leen tey ñu ñëw di leen jox benn laabire ci koor gi ndax xam nañ ne ñu ngi ci li naan cappaandal gi mooy jeexalukaay bi moo tax nag ñu bëgg a leeral jullit ñëpp dañ naan mburum koor ngir kenn ku ne ci ñun mën koo bàyyi xel ndax bu nu wooree ci jàmm ba war a wari dafa war ci ñun ñëpp ñu génn li naan mburum koor ngir mottalee ko suñu koor waaye ngir mën a dimbale suñuy morom yoo xam ne wooroon nan ba wari yàlla nattoo leen ñu bokk ci ñi nga xam ne amun lu nu waree wala tey incha allah ñu bëgg ñëw leeral ci lu jëm ci wàllu mburum koor. waaw lan mooy mburum koor mooy loo xam ne saa bu nu wooree ba ne weer yi feeñ na bépp jullit boo xam ne dafa wooroon te mën ko da koy génneel boppam ak soxnaam ak njabootam bu ko amee bu ko gënee mën ci kër gi mu ne te yore responsabilité kër gépp mooy yore kilifteef waa kër gépp moo leen koy génneel du xool ne kii am na soxna dara te kooku mën ko génneel boppam te ne ci kilifteefam ñun ñëpp rek ci ndodd la ñu ne masala mooy bu nekkoon ne damaa ne ci kër man ne fekk sama soxna ak samay tuut tànk sama rakk ne ci kër gi amul lu mu ko génne te mën ko génnewaaleel maa koy yóbbaale donte ñett rek laa xam te ñun ñëpp mënuñu ko génne te ma mën leen koo génnewaaleel ñun ñëpp maa leen koy génnewaaleel ak seenu njaboot moo xam seen soxna ak seeni tuut tànk loolu mooy mburum koor nin ko war a génnee nag day am ay façon yu bari ndax nun dañuy yore yeneen bi saasam ci bépp jëfam moo tax daa nañ xool ni mu ko daan génnee ñu koy génnee noonu waaye nag des na taxaw foofu leeral fi dara mooy ca jamono booba jamono tolloon foofu ndax da ngay gis buñ ko génn naan ay ñetti ñaari mudd ceeb mooy ni nga ko misaal ñaari kilo ceeb am ñu ko pat bu ne bopp ay booba jamono toll fa waaye fi mu nii fi jamono toll nag moom génne ko ci xaalis day gën ndax ki nga koy jox mën ko jariñoo ndax bu julli jotee muy korite li ëpp ci nit ñi ni jëfandikoo xaalis la doon ngir mën a jënd ginaar wala la cay dem na tax fi jamono toll moom xayma woon ko ci njëkk jox ko ki nga koy jox mooy gën ni nga koy génnee nag kon ni nga ko wax mooy misaal nga xayma woon ne kilo ceeb bu ne mi ngi jar 350 nga def ko ñaareel na sama bopp dafa ñaareel na sama soxna kon noonu boo ko génnewal kër gépp nga génnewal sa yaay sa wajur góor ci noo ko mënee dal bu nekkee ñoom sa baay ko génn sa yaay mu wàcc la waaye noonu lañ ko génnee bu nekkee ne fi nga ne gis nga li ci ëpp ceeb la ñuy gën a soxla nga génne ko par kilo ceeb waaw kon niñ ko waxee mooy sa bopp sa njaboot bu nekkee waa kër gépp kilifteef gi ci yow la ne waa kër gépp yàlla ñu ko génne waaleel ki ñu koy jox nag mooy koo xam ne amut lu mu mën a waree te desu ko jox tamit bu ñu jullee ba noppi gënut dañuy bëgg saa bu ñu xëyee balaa ñu julli nga fexe mu jotti ngir lan li muy lijjanti ci diggante boobu mën koo lijjanti balaa waxtu jot ndax mburum koor moom xeetum ndimbalal la rek ndax nga asaka la joo xam ne du waajib ci jullit ñëpp ci ku ko mën lan wax bokkut ak ki den ci ren bi nga xam dafa war ci moom far force mu génne ko ndax bu koy fut ay daan fekk ko ci lii mën nga am alal ba noppi ñàkk koo def te du bokk ak lay du doon waajib ci yow waaye nag xëytu ndimbalante la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu woon moo tax mu digal ñu ko kon daal nga xam ne mburum koor mooy loo xam ne fi nga ne li ëpp ci li ñuy dundee moom nga koy génne moo xam muy ceeb wala muy dugub wala muy xaalis ci nga koy génne waaye bu nekkee ñun fii ñu ne moom li ci ëpp ci bëri xaalis la ñuy gën a yittewoo ndax lan danañ ci mën a faj seen yitte ndax kon niñ ko waxee rek mburum koor moom mbir la moo xam ne ak njàppalante rek la ci lislaam jublu kon nag ñu ngi sàkku ci jullit ñëpp ñu génne ko ca waxtu wa te bañ koo négliger ndax
lislaam moom li mu bëgg suñu biir mooy ki amut ki am di ko tane kon dañ fexe ba tanante boobu ñu def ko ndax ku yàlla nattoo nga bokk ci ñu joxe rek santal yàlla ndax ñu natt la nga bokk ci ñuy laaj moo gën a métti fuuf nga bokk ci ñuy joxe. waaw di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor jaamu yàlla gun def ci koor yàlla barkel ko yàlla sotti ci adduna bépp aw yiw te ñi amut ba di ko laaj suñu borom may leen bu déwén ñu bokk ci ñu joxe di ñaan suñu borom def ñu dégg ak topp këriñu waaleykum salaam wa rahmatullah